بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرقد dana jàkkaarloog moom almuqarrabuuna ñu ñu jegeel ña ca malaaka ya innal abraara naka way baax ñi la fii naimin aji nekk lañ ci ak xéwal alal araiki ñu ngi ci kaw lal yu defi pavillon yanzuruuna ñuy muñandiku lañu leen di xéwal taarifu da nga xam fii wujuhihim ci seen xarkanam nadrata nahimi na taxu xéwal ga bis xaw na def na màndal leen min raxiixin ci ñoll mu sell maxtuumun mu di mu ñu saañ ñoo koy sàññ xitaamuhu mujj ak naanam miskun day xasaw misk wa fi saalika nekk na fi saalika ci loolu fal yatanaafasi na xëccoo almutanaafisuuna way xëccoo ña wa misaajuhu am njaxasam min tasniimin jóge bokk na ci tasniim te mooy aynan ab bët la yasrabu dana naan bi haa ci moom almuxarrabuuna ñu jegeel ña innal lasiina naka ña nga xam ne ajramu tooñ nañ niki abu jahlin kaanoo nekkoon nañu na lasiina amanu gëm nañu niki bilaal yadhakuuna du ree wa ida marru suñu rombay bihim ci ñoom yataxaamasuuna ñuy piisante seeni gët di yëjj wa idan xalabu suñu wëlbatikoo ilaa ahlihimu jëm ci seen ñooñ in xalabu ñu wëlbatiko faakihiina di waxtaan ci ñoom di ree ak a yëjj wa idaa raahum ndéem gis nañu jullit ñi xaalu ñu ne inna haa'ulaa'i naka ñii la daalluuna way réer lañu ci gëm gi ñu gëm muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa maa ursilu yónnee su leen alayhim ci ñoom xaafiziina ñuy way sàmm seen yoon nekkul ci ñoom fal yawma tey allazina ñaaña amanu gëm nañ yadhakuuna ña ngay ree minal kufaari ci yéefar yi nañu leen doon ree ci àdduna xalal araayiki ña nga ca kaw lal yansuruuna ñu di leen seen ca sawara xel ndax suwi ba fayeef na alkufaaru yéefar ya maa kaanu yafaloon lañ nekkoon di ko def waaw dëgg suuratul inshiqaaqi 25 aayatan makkiyatan bismillahi irrahmani irrahim ida samaau ndéem asamaan sa inshaqat xottiku na wa azinat te mu xerawlu li rabbihaa ñeel borooma mu xuqat te yeyalees na ko mu dégg te topp ndigal wa idal ardu ba suuf si muddat tàllaleef na ko ne derub dénd yépp tàlli wa alxat te mu sànni moom suuf maa fiha la nekk ci biiram wa taxallat te mu wéet wa azinat te mu xerawul rabbiha ñeel boroom bu xaqat te yooy lees ko mu dégg te topp ndigal bu loolu amee ku ne dajeeg jëfam yaa ayyuhal insaanu yow nit innaka naka yow taa kaadihun aji songu ci sa jëf ilaa rabbika jëm ci dajeeg boroom sa kadaan ak song fa mu laa xiixi aji dajee nga ak sa jëf amaa man kook uutiye dikkeef na ko kitaabahu téeréem bi yaminihi ci ndeyjooram fa soo fa yuhaasabu xalsees na ko xisaaban ab xisaab yasiiran bi di jàppandi te mooy won ko jëfam jékkul wayen xale bu dana wëlbatiku ilaa alihi jëm ci ñooñom ci àjjana masruuran di aji bég mbir mu muy aji bég amaa man ka nga xam ne uutiye di kéw na kitaabahu téeréem wala asxari ca gannaaw li gannaawam fa soo fa yaddoo xalset naa woote subuuran alkande bu gisee téere ba way sàllaate def na jaar ko sa'ira sa waroo sa'ir innahu naka moom kaana nekk na fi alihi ci ñooñam ci àdduna masruuran di aji bég innahu naka moom zanna jort na an naka luy mbir lan yaxuura du dellu fa boroomam balee dana dellu xakay inna rabbahu naka boroomam kaana nekk na bihi ci moom basiran di aji gis falaa uqsimu
danaa giñ bi safaqi ci safaq wal layli ak guddi wa ma wasaxa ak la mu boole ci biiram ci daaba wal xamari ak weer wa isa tasaxa ba mu dajalooye ba mat la tarkabun na danga tegale yow nit tabaxan pend an tabaxin ci pend ci kaw pend dund ak dee ak dekki di wéy fama lahum lu tax ñoom laa yuminuuna amuñu lay wu leen tere gëm daa xuri a ndeem jàngeef na alayhim ci ñoom alxuraan laa yasjudun duñu toroxlu bal li fi nekk allasiina ñaaña kafaru wet nañu kasiboona danañu weddi dekk ak alxuraan wallaahu yàlla alam moo gën a xam bi maa yoona ca lañu dajale ci seeni téere ci yu bon fa bashirhum bégal leen bi azabin ci ak mbugal alimin guddi tar illa alladina waaye ñaaña amanu gëm nañ wa amilu te ñu jëfe as-saalihaat yiw ya lahumu ñeel na leen ajrun ab yool xayru mamnuunin budul bu ñu dog suuratul buruuji isnataani wa isruuna aayatan makkiyatan bismillahi rahmaani rahim wasamaa'i giñ naa ca asamaaw zaatil buruuji sa di boroomi ngunu wal yawmi ak bis bu almawuudi bari bu ñu dig muy bis penc wa shaahidin ak bisub ajjuma wa mashhuudin ak bisub arafa xutila rayees na ashaabul uxduudi waram kàmbe sawara ya te mooy sawara zaatil waquudi jadi boroomu tàkk-tàkk ishum ba ñoom alayha ca sawara wa waquudun way diju lañu ci seeni gàngune waxum te ñoom alaama yafaloon ca la ñuy def bil mu'miniina ci way gëmee shuhudun way seere lañu di sànni ca kàmbog sawara ku gëmul seen buur ba xana gëm yàlla wama naqamu naqariwu leen minhum ñoom illaa an yumnu dara ñu gëm billaahi ci yàlla al aziz ka dajatal alhamid ka di ko ñu sant alla si kaaka lahoo ñeel na ko mulku samawaati moomeelu ko asamaawa yawal ardi ak suuf ya wallaahu yàlla ala kulli shay'in ci lépp laf shahidun aji seere la ba ca la yéefar yi di def jullit ñi illa alladina ndare ñaaña fatanu fitnaal nañu almuminina way gëm ya yu góor ya wal muminaati ak way gëm yu jigéen ya su malam yatubu topp tubuñu falahum yel na leen asaabu jahannama mbugalub jahannama walahum te ñeel na leen asaabul xariix mbugalub sawara way lakke inna alladina naka ñaaña amanu gëm nañ wa amalu te ñu jëfe assaalihaati yiw ya lahum ñeel na leen jannaatun ay ajjana tajri yooyu dana daw min taxtihaa ci suufum al anhaaru yol ya daa rek loolu alfawsu mooy taxe ga alkabiru ga di aji mag inna batsha rabbika naka doolay borom sa la shadidun aji tar la innahu naka moom fa moom yubdi dana sos wa yu'id tamuy delloo ca moom wa huwa tamu alxafuur mooy aji jégle ji alwadud mooy ku ñu sopp ko dul arsi mooy borom aras almajid ku di màgg faalun aji def la li maa yuridu ca la soob na ko xel ndax ataaka dikk na la yow muhammad xadiisul junuudi waxtaanu kuréel ba firawna wa samuuda ak samuud bal li fi nekk alladina ñaaña kafaru weddi nañ fi takzibin aji nekk lañ ci ay fen wallaahu yàlla min waraihim ci seen gannaaw muhiitun aji peeg la dara du leen musal ci moom bal li fi nekk foo moom quraanul alquran la majiid ju di tedd fi lawxin mahfuuzin ci àlliwa juñu sàmm suuratu taariqi 17 ayatan makkiyatan bismillahi rahmaani rahim wasamaa i giñ naa ca asamaa wa taarixi ak aji rañaan ja wa ma adraaka soo xamul mat taarixu an najmu mooy biddiw ba ak saaqibu ba di bëtt lëndëm nga ci leeram in kullu nafsin nak bakkan bu ne lamma alayha ca la nekk na ca kawam xaafisun aji sàmm la aji wattu la fal yansuri na seenu al insaan nit seenu waaru mimma ci lan xuliqa la bindeef na ko mimma in ci ndox daafixin mu di boroomu giñu bàyyi ko ci góor ak jigéen yaxruju dana génn min bayna sulbi ci góor diggante ndigg la
wa taraabi ak dindi baati jigéen innahu naka moom xalaa rajax yi ci ak dallam la xaadirun aji man la yoma tubla bis ba deef na génne asarairu mbóoti xol ya fa maa lahu déet di ñeel aji weddi dekk min xuwatin ci kàttan gu tere mbugal ga wala naasirin du caa génne ku koy jiñal mbugal ga wasamaa i ak asamaan zaati rajan bu di boroomuk taw wal ardi ak suuf sa saati sadan bu di boroomuk xottiku ci gàncax innahu naka alxuraan la faslun la xawlun wax la faslun ju di fasale dëgg ak fen wa maa hu déet moom bil xasli muy mbóorante innahum naka ñoom yëfër ya yakiiduuna danañu pexe kaydan ay pexe wa akiidu may pexe man itam kaydan pexe jay leen ba jàpp leen fa maxili yeexeel yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam alkafirin yéefar ya am xilhum yeexe leen ruwaydan lu néew suratul a'la 19 ayatan makkiyatan bismillahi irrahmani irrahim sabbihi sellalal isma rabbika turu sa boroom al a'la kadi ka gën a kawe alladi kaaka xalaqa bind na fa sawaa te mu yemale mbindam wala si ak kaaka xaddara dogal na lu mu soob fa hada te mu jubal loolee mu dogal jëm ci yow wala xay jëm ci yiw wala xay wala si ak kaaka axraja saxal na almaran porlu ba fa ja'alahu te mu def ko xusaa an di boob axwaa bu di ñuul sa nuqru koy danañ la jàngal yow muhammad alquran fala tansa te doo fàtte la nga jàng illa ma sha allahu ndare la soob yàlla nga fàtte ko mu nasaxal ko innahu naka yàlla yaalamu dana xam aljahara la nëbbu ci wax la feeñ ci wax wa maa yaxfa ak la nëbbu na wanu yassiru ko danañ la yombalal lil yusra jëm ci yoonu shariatu wa jàppandi wa fa zakkiri waareel ci alquran in nafaati ndeem jariñ na ak bu jëriñul a zikra waare ga sa yadakkaru dana waaru man yaxsha ka dana ragal boromam wa yatajannabuha dana teet ko moom waar ga al ashqa ke ñette xeedi alladi kaaka yasla dana mu jaaro annaara sawaro alkubra wadi mag summa laa yemutu topp du dee fiha ca sawaro wala yaxya te du dund gu neex xadaf laa texine man tazakka ku laab wa dakara te mu tudd isma rabbihi muy nodd fa salla te mu julli bal li fi nekk tuusiruuna da ngeen di tànn alxayaata dunya dund gu sufe ga wal axiratu te dund gu mujj ga xayrun moo gën wa abqaa te moo gën a des inna hada naka lii la fi suxufi li nekk ci téere bi al ula yëddi njëkk lii mooy la nekk ci téere yu njëkk ya suxufi ibrahima téere yu ibrahima ak téere bu Muusa suratul gaasiyati 26 ayatan bismillahi rahmaani rahim xel ndax ataaka dikk na la xadisul gaasiya waxtaanu bis pénc wujuhun ay xar kanam yow ma isin boobu bis xaashi'atun aji toroxlu la aamilatun aji jëf la naasibatun aji sonn la taslaa dana jaar naaran aw sawara xaamiyatun bu di aji tàng tusxaa def na mandal ko min aynin ci ab bët aaniyatun bu di taruk tàng laysa lahum déet di ñeel leen ta'aamun aw ñam illa min dari'in ndare garab bu dari garab gu ami dég la baha ima du ko lekk laa yusminu du duufal wala yux wala yuxni du jëriñ leen juuxañ ci ab xiif wujuhun ay xarkanam yow ma isin boobu bis naa'imatun yu di aji nooy li sa'iha ñeel jëfam ja raadiyatun yu di aji gërëm fi jannatin ci biir àjjana aaliyatun yu di aji kawe laa tasma'u deful dégg fi haa ci moom laaxiyatun coow fiiha nekk na ci mu ayunun bët jaariyatun bu di aji daw fiiha nekk na ci moom sururun ay lal marfu'atun yu ñu yëkkati wa akwaabun ak i koblet mawdu'atun yu di ñu jàppeg yol ya yu di ñu teg ca pegg yol ya yu di ñu teg ca pegg yol ya wa namaariqa ak i ngegenaay masuufatun yu di ñu gàngale wasaraabi yu ak i tappi mabsuusatun yu di ñu tàllal afalaa yanzuruna ndax duñu xool ñoom yéefari màkk ilal ibili jëm ci gëléem kayfa xulixat naka leef ko binde wa ilal sama ak ci asamaan kayfa rufaxat naka leef ko yëkkatee wa ilal jibaali ak ci doj yi kayfa nusibat naka lañu ko sampe wa ilal ardi ak ci suuf kayfa sutixat naka la tàllaleese ko fa zakkiri fàttaleel xéewal yàlla innama anta
yow doo lu dul muzakkirun aji fàttali lasta déet yow alayhim ci ñoom bi musaytirin ngay aji nattu illaa man tawalla waaye ku dëdd walis gëm wa kafara te mu weddi alquran fa yuadibuhu dana ko mbugal allahu yàlla al azab al akbar mbugal mi gën a mag ca laaxira inna ilayna naka ci ñun la jëm iyaabahum ak dellu seen gannaaw dee summa inna alayna topp jëm war nanu xisaabahum ak nattu seen ak pay seen ñeel seeni jëf suratul fajri isnataani wa salaasuuna ayatan makkiyatan bismillahi irrahmani irrahim wal fajri giñ naa ci fajar wala yaalin ak ay guddi ashrin yu di fukk yu njëkk ci tabaski wa shafii ak lépp lu tollantiku wal watri ak lu tool wal layli ak guddi isaa yasri ndeem rañaan na hal ndax fii zaalika nekk na ci loolu xasamum ngiñ li si xijrin ñeel boroomum xel dees na mbugal yéefar yi alam tara ndax xamul yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam kayfa faala naka la def rabbuk su borom bi aadin ci nitu aad al ula te mooy irama saatil imaadi ñadi waroomi kàttan allati kàttan gaaga lam yuxlax bindeefu misluha am kemam fil bilaadi ci réew yi ci kàttan wa samuuda ak samuuda mooy ñañu yónni woon saalix ci ñoom allazina ñaaña jaabu yett nañu as-saxra doj wa bil waadi def ko ay néeg ci xur wa def koy néeg wa firawna ak firawna sil awtaadi ka di boroomi daaj ñenanti daaj la wutoon di ca takk yoxoy ku muy bëgg mbugal ak i tànkam alla si ne ñaaña taxaw bay nañu fil bilaadi ci réew mi fa aksaru ñu bari alfa fiyaa ci mu alfasaada yàq ka fa sabba te sotti alayhim ci seen kaw rabbuka sa borom sawta asaabi xeetu mbugal inna rabbaka nag sa borom la bil mirsaadi aji nekk la ci fugluwaay bi kenn du ko teggi fa amal insaanu ndaal nit isaa mabtalaahu ndem natt na ko rabbuhu boromam fa akramahu mu teral ko naamahu te mu xéwal ko ci alal ak yeneen fa yaqulu dana wax rabbi sama borom de akramani teral na ma wa amma isaa mabtalahu ndaal ndem natt na ko fa xadara mu xatal alayhi ci mu risqahu wërsëgam fa yaqulu dana wax rabbi sama borom de ahaanani dooya dal na ma kallaa déedéet bal li fi nekk baax nekkul ci bari le bon nekkul ci néew le laa tukrimuuna du ngeen teral al yatiima jirim wala taxudduuna te du ngeen ñaaxe ala taamil miskiini ci leel ab miskin wa taakuluuna te da ngeen di lekk at turaasa ndono la ak lan lekk lamman guddi boole wàll gone yi ak jigéen ñi ak seen wàll wa tuxibbuuna te ngeen di sopp almaal alal xubban ak kafeel jàmman guddi bari du ngeen dundule kallaa li fi nekk idaa dukkati ndem mokkaleesal alardu suuf sa dakkan ak mokkal dakkan di yëngu ba màbb ba jeex wa jaamu dikk rabbuk sa borom wal malaku ak malaaka ya safan di ay sàppe yu bari wa ji a dikkees yow mooy seen bis boobu bi jahannama ci jahannama yow mooy seen bis boobu yatadakkaru dana fàttaliku al insaanu nit lu mu sàgganoon dana ko rëcc wa anna lahu naka lay jariñe ko azikra fàttaliku ga du ko jariñ yaqulu dana wax yaa laytani yàllante kon man xaddamtuma jiital yiw ak gëm li xayaati ci waxtu dund suba fa yawma isin booba bis day laa yuazibu du mbugal azaabahu mbugalam ga ahadun kenn du ko wakkil kenn wala yuusixu te du yeewa saaqahu buumam ga ahadun kenn yaa ayatuha nafs yow bakkan bi almutmainna bu di dal ci li neex boroomam irjii dellul ila rabbiki jëm ci sa borom raadiyatan di aji gërëm mardiya di ku ñu gërëm fa duxuli tàbbil duggal fi ibaadi ci biir ay jaam sama fa duxuli te nga tàbbi jannati ci biir sama jaam ñu baax ñi suratul baladi 20 ayatan makkiyatan bismillahi irrahmani irrahim laa aqsimu danaa giñ bi haadal baladi ki milu réew muy màkk wa anta yow muhammad xellun aj wàcc nga bi haadal baladi ci mim réew da nga dellusi ci màkk delsi na ci fatxu màkk wa waalidin giñ naa ci aadama wa ma walada ak la mu jur ay sëtam yépp ndax da xalaq naa bind
nanu al insaana nit fi kabadin ci coonoy àdduna ak tiisi àllaaxira ayaxsibu ndax dana jortoo yéefar ba ak naka luy mbir lan yaqdira du am kàttan alayhi ci kawam ahadun kenn yaqulu dana wax ahlaktu sànk naa ci bañ a xareeg yoneen bi maalan alal lu ba daan juddi bari juddi dëppaloo ayaxsibu ndax dana jortoo an naka luy mbir lam yarahu gisu ko ahadun kenn ba mu koy def kay yàlla gis na ko alam najaal ndax defunu loxoo ñeel ko ayni ñaari gët wa lisaanan ak làmmiñ wa soxteen ak ñaari tuñ wax dee naa ñu juwal ko an najdayni ñaari yoon yi yoonu yiw ak yoonu xay falaqtaxama lu tere mu jàll al aqabata tund doj wa ma adraaka soo xamulee mal aqabatu luy tund doj wa fakku raqabatin mooy goreel baat aw itaamun wala ak lele fi yowmin ci ab bis di masxabatin bu di boroomub xiif yatiman ab jirim za maqrabatin bu di boroomuk jegeñaale aw miskinan wala miskin za matarbatin bu di boroomuk ñàkk summa kaana topp mu nekk min alladina bokk ci ñaañe amanu gëm nañ wa tawaasaw te ñu dimbali ko bi sabri ci muñ wa tawaasaw te ñu dénkante bil marhamati ci mbaax ci yërmaande ulaayika ñooñu asxaabul maymanati ñooy waa ndey joor ña wala si ne ñaaña kafaru wedd nañ bayaat naa ci sunuy aaya sunuy atte xumoo ñoom asxaabul masamati ñooy waa càmmooñ alayhim nekk na ci ñoom naarun aw sawara musadatun wudi wuñu upp suuratu shamsi 15 aayatan makkiyatan bismillahi irrahmani irrahim wassamsi giñ naa ci jant bi wa duhaaha ak yoor yooram ba wal xamare ak weeru ida talaaha ndéem topp na ko wal nahaari ak bëccëg ida jàllaaha ndéem feeñalee jant ba wal layli ak guddi gi ida yaxshaaha ndéem muur na jant ba wa samaay ak asamaan soo ma banaaha akuk tabaxam wal ardi ak suuf soo ma taxaaha akuk dëndam wa nafsin ak bakkan wa ma sawaaha ak yemal ak bindam fa alhamaha mu ilhaam ko fujuraha ak caay-caayam wa taqwaha akuk ragalam xad aflaha texe na man zakkaaha ka sellal na bakkanam waxat xaaba te kukku na man dassaaha ka ko ruur ay mooy kazzabat weddina samuud bi taxwaaha ca mbewam nga idin baasa ba gaawee asqaaha mu texeel na ko ngën jaa texee dem xuddaar jëm ci rey naag ga xaalam wax lahum ñeel leen rasulullahi ndawul yàlla mu yonent yàlla saalih naaqatallaahi bàyyi leen naag ak yàlla gi wa suqyaaha ak bisub naanam teyam ci seen bis fa kazzabuuhu ñu weddi ko ñu felloo ko fa aqaruha te ñu cor ko fa dama te màbb te dëbb alayhim ci seen kaw mbugal ma rabbuhum borom seen bi dambihim ci bàkkaar seen fa sawaaha te mu maasale damatu ba falaa yaxaafu du ragal uqbaaha mu jëm nga ku topp yàlla suuratu layli 21 aayatan makkiyatan bismillahi irrahmani irrahim wal layli giñ naa ci guddi ida yaxsha ak lëndamam wan nahaari ak bëccëg ida tajalla ba ñu feeñee wa maa xalaxa akuk bindam azzakara góor wal unsa ak jigéen inna sa'yakum naka jëf seen la shatta way wóotale ñiy jëf lu baax ñiy jëf lu bon fa amma man aata ndaal ka joxe ne aq yàlla wattaxaata mu ragal yàlla wa saddaxata mu dëggal bil xusna ci baatub laa ilaha illa allah
fa sanuyassiruhu dana ko jàppandal lil yusra jëm ci yoonu àjjana fa amma man baxila kanaay nag wastaxnaa te mu doylu wali fi yoolub yàlla wa kasaba mu wedd bil xusna ci baatu laa ilaha illallah fa sanuyassiruhu danañ ko yombalal lil usra jëm ci yoonu sawara wa maa yuxni doyut anhu ci moom maaluhu alalam isaa taraddaa ndéem alaku na ci sawara inna alayna naka war nañ lal xudaa biral yoonu jub ak yoon wa ca des wa inna lanaa naka ñeel nañ laaxirata ëllëg wal ulaa ak kër gu njëkk gi ak àdduna fa anzartukum ragal loo naa leen naaran sawara te lazza wuti tàkk laa yaslaha du jaar ko illa al ashqa ndare aji te xeedi alladi kaaka kazzaba weddina yoneen bu wat walla te mu dëdd walif gëm wa suy jannabaha dana ko wattandiku al atqa aji ragal ji alladi kaaka yuuti dana joxe maa lahu alalam yatazakka mbir mu muy sellal ngir yàlla wa maa li ahadin di diñeel kenn min indahu fu ma min ni'matin ci xewal tuji saa def na fay ko illa btixaa wajhi rabbihi nara sàkku ngërëmul boroomam wala soo fa yardaa te xalset naa gërëm moom buur bi suuratu duhaa 11 aayatan makkiyatan bismillahi arrahmani irrahim wa duhaa giñ naa ci yoor yoor wala li ak guddi ida saja ba mu dalee maa wadda ak bàyyiwula rabbuka sa borom wa maa xalaa te bañu la wax yu dafa bañoon dikk lu mat fukki fan ak su lëf ñu ne boroomam bana ko aay bi daal di wàcc xamal ko ne ko sa boroom bàyyiwu la wala laaxiratu kërug ëllëg xayru moo gën la ka ñeel minal uulaa ci kër gu tey gi muy àdduna wala soo fa yu'tiika xalaset na laa jox rabbuka sa boroom ca laaxira fatardaa ba ngay gërëm alam yajidka ndax fekkul yatiiman nga def jirim fa aawaate mu tàpp la ci sa baay ndax abi taalib ci sa baay tëx abi taalib wajadaka nga fekk la daalan ngay aji beddiku di aji réer ci sa diine fa hada te mu jubal mbooloo ñu ànd ak yow wajadaka mu fekk la ilan ngay aji ñàkk fa axnaa mu woomalal la ca màng ya fa amal yatiima ab jirim fa laa taqhar bul ko not ci fab alalam wala leneen wa ama saayila ab laajkat ku yalwaan fa laa tanhar bu ko gëdd sarax ko mbaa nga ba ko wa amma bi ni'mati rabbika sa xéewali boroom fa xaddis waxtaaneel suratu sharxi 8 aayati makkiyatan bismillahi arrahmani irrahim alam nashrah ndax wubbiwunu laka ñeel la sadraka alam nashrah ndax wubbiwunu laka ñeel la sadraka ab dënn sa cig yoneen ak lépp wadaana ñu sippi anka walif la wisraka bàkkaarub xeet sa alladi baaba an xadadi sal na zaharka sa gannaaw wa rafaanaa ñu yëkkati la ka ñeel zikraka saw tur fu ñu ma tudd la fa ci baatu shahaadataani fa inna ma al usri naka njëkk na tiis yusran ak yombal inna ma al usri njëkk na tiis yusran ak yombal fa ida faraxta ndeem noppi nga ci lijjanti xare yi ak saaba yi fan sat sampul jëm ci jaamu yàlla wa ilaa rabbika jëm ci sa boroom farxab na nga xemmeem suratu tiini 8 aayati makkiyatan bismillahi arrahmani irrahim wa tiini giñ naa ci tiin ak garab la wa zeytuuni ak zeytuun wa tuuri siiniina ak doj wu ñu barkeel wa fa sunu boroom woon Musaa wa haadal balad ak réew mii muy màkk al amin ma di mu ñu wóola ndax da xalaq naa bind nañu al insaan nit fi ahsan taqwiim ci ngën ji rafeti jubbanti ak aw meloom su ma radadnaahu topp ñu delloo ko asfala saafiliina muy ngën jaa suufay woy suufi ña ba màggat illa alladina waaye ñaaña amanu gëm nañ wa amilu saalihaat te ñuy jëf lu baax fa lahumu ñeel na leen ajrun ab yool xayr mamnuunin bu dul bu ñuy dagg bu ñu màggatee ba mënatuñu dara it ñu di leen fay lu toll ni lu ñu daa def fa maa yukadibuka ana lu fen loola yow yéefar baadu ca gannaaw lii ma la wax bind bu rafet ak màggatal bi diini ci bàyyi ak dekki ak xisaab ci pay ak dekki ak xisaab alaysallaahu ndax déet yàlla bi ahkamil xaakimina
muy ngën ji xereñ way xereñ xanaam moo mën a atte mën a fay suratul alaq 20 ayatan makkiyatan bismillahi rahmaani rahim iqra jàngal yow muhammad bismi rabbika ci sutur borom alla si borom baaba xalaxa bind na bindeefi xalaxa bind na al insaan nit min alaqin ci ay lumbi deret iqra jàngal ba tey war bukk sa borom al akram mooy gën a tudd alla si kaaka allama jàngal na bind bil xalami ci xalam allama jàngal al insaan nit maalam yaalam lu mu xamutoon ci lu nekk kàllaa huy innal insaana naka nit la yet xaadana bew arraahu ngir gis na boppam istaxnaa woomal na inna ila rabbika naka jëm ci sooru arrujaa dellu ga mu fay bew ga arayta ndax yéemu la alladi kaaka yanhaa dana tere abdal ab jam isa salla ndéem jul na muy abu jahlin moo daa tere yoneen bi julli arayta cey in kaana ndem nekk na ka ñuy tere ala wax daa ci ak jub awa amana wala mu digle bi taqwa ci ragal yàlla arayta cey in kadba ndem weddina moom kii tere waxtu walla te mu dëddu walis gëm alam yaalam ndax xamut bi anna allah ci naka yàlla yaraa dana gis li ñaar ñooñu def dana leen fayit kàllaa huy la in lam yantahi ndéem dayul ci kéefër ak loolu muy def rasul la nasfaan dana nu fiq bi naasiyati ci mbir gaam jëme sawara naasiyatin ci mbir ga kaadibatan bu di aji fen xaati at bu di aji juum yu di mooy fal yaddu na woo naadiyahu a aji wooteem woy pénc ma waa pénc ma sa naddu danoon woo azzabaniyata wëkk léegi sawara kàllaa huy laa tutixu bul topp ko yow muhammad wasjud sujootal waqtarib te nga jegeñ lul sa boroom suratul xadri 5 ayatin madaniyatan bismillahi rahmaani rahim inna naka mun anzalnaahu wàcce na nakum alquran fii laylatul xadri ci guddi ga ñuy dogale mbiri mbindeef yépp ba déwénati wa adraaka soo xamulee ma laylatul xadri luy moom ci moom laylatul xadri jëf lu baax ci laylatul xadri xëyrum moo ëpp yool min alfi shahrin ci jëf junni xat yu laylatul xadri amul dañ koo may xeetu rasul ngir lañu dul gudd fan tanazzalu dana wàcc almalaaikatu malaaka yi war ruuxu ak jibril fiihaa ci guddi gam isni rabbihim ci ndigal borom seen min kulli amrin ngir mépp mbir mu ñu dogal salaamun ab nuyoo la xiya moom guddi ga malaaka dañuy fanaani nuyoo ku ñu dajeel ku ñu gis xatta matla'il fajri ba fenku fajar suratul kawsari subhaanahu ayatin madaniyatan bismillahi rahmaani rahim lam yakunu nekkut allazina ñaaña kafaru wedd nañ min ahlil kitaabi ci ñoom waa ahlil kitaab wal musrikiina ak ñu amul téere man fakkiina di way dañ ca lañu nekk xataa taat yoxum ba tey dikke leen albayanatu layu bir muhammad rasulum ab yonent la minallaahi jóge ci yàlla yettulu dana jàng suxufan ay téere mu taxarat ni duñu laabal fi xaar ba nekk na ci moom kutubun ay téere yu duñu bind xaymatan yu du jub wa maa tafarraxata teqaliwul allasiina ñaaña uutu dikke seen alkitaabu téere ba dañoo daje woon ci gëm yonent bi illaa min baadi ma jaatuhum ndare gannaaw bu dikk ne albayinatu lay bu bir wa muy muhammad ñu xañaan ko ñenn ñi weddi ko ñu tasaaroo ñenn ña gëm ko fa ma umiru digaleefu leen ci seen téere yi illaa li ya'budullah ndara ñu gàmm yàlla ndara ñu jaamu yàlla muxlisiina lahu mbir mu ñu way sellal addiina diina ji xunafaa jadi way sell wa yuqiimu ñuy taxawal asalaatu julli waytu ñuy joxe asakaat asaka wa saalika si loolu diinul xaymati mooy baaxub dina ju jub ji nu ñu def ba weddi ko te
la nekkoon ci seeni téere rek la indi inna lasina naka ñaaña kafur wet nañ ahlu kitaab ci ñooñ téere musrikiin ak koy bokkaale ña fii naari jahannama aji nekk nañ ci biir jahannama xaal li ñun way sax fi xaaji moom ulaayka loolu xum ñoom ulaayka ñooñu xum ñoom sharul bariya ñooy ngën ji beru mbindeef yi inna lasina naka ñaaña amanu gëm nañ wa amalu saalihaat te ñu jëf lu baax ulaayka ñooñu xum ñoom xayrul bariya ñooy ngeen jaa baaxi mbindeef jasaahum ak pay seen xin rabbim fa seen borom jannaatin mooy ay ajana jannaatu xadn mooy ajana àdduna tajri dana daw min ci suul anhaaru yool ya xaalidina ñu wees sax fi xaaj abadan faaw radiya gërëm na allah yàlla anhum ci ñoom war a duuta ñu gërëm anhum saalika loolu li man ñeel ak nga xam ne xasya ragal rabbuhu borom suratu silzaali tisu ayaatim bismillahi arrahmani irrahim ida zulsilati ndeem yëngalees na alardu suuf zilsaalaha ak yëngalam ngir bis penc wa axrajati mu génn alardu suuf sa wa axrajati mu génne alardu suuf sa asqaalaha ay diisam yaa ñu defoon ci biiram yépp waxaala mu wax al insaan nit ka weddi dekk maa laha lu tax suuf di def nii yow may sin booba bis tu xaddisu dana wax axbaaraha ay xibaaram ba ñu defoon ci kawam lépp bi anna rabbaka ci naka sa borom aw xaalaha wax yu na ko yow ma isin kero yasduru dana gongi ko annaasu nit bàyyi ko fa pincam astaatan mbir mu ñu di wooye tasaaroo ñi jëm àjjana ñaa jëm sawara luy raw ngir na wane si leen amaaluhum fayug ay jëf seen fa may yaamal ku jëf na misqaali darratin lu ma ndoxoog ngën ji tuuti sànq leen xayran ci aw yu yarahu dana gis ko fa may yaamal ku jëf na misqaali darratin lu ma ndoxoog ngën ji tuuti sànq leen sarran ci lu bon yarahu dana gis ko suratul aadiyaati ihda asarata ayatan makkiyatan bismillahi rahmaani rahim wal aadiyaati ginnaa ci fas yi daw ci jihaar tey xiixat dabxan ak xiixat fal muuriyaati ak fas yi seeniwe di xuuyal sawara ci doj yi xaddaxan ak xuuyal fal muxiiraati ak fas yi lokki subaxan ak suba fa asarna te ñu jeq bihi ca barabub jihaar ba naqaan pënd fa wasatna bihi ñu digg doomu ci pënd ba jamaan ci booloo innal insaan naka nit la kanuudun aji weddi xéewal la rabbihi ñeel boroom wa innahu naka moom ala daalika ci loolu mu def la shahidun aji seere la wa innahu naka moom la hubbul xayri ci bëgg alal la shadidun aji tarug bëgg la falaa yaalam ndax xamul isaa bonsira bu jeqeesee maa fil xuburi la nekk ca bàmmeel yi waxasi la te biiralees maa fi sudur la na ca xol ya inna rabbahum naka borom seen bihim ci ñoom yoma isin booba bis la xabiirun aji xibaar la lépp dana fay kéefër ak lépp suratul xaariati asru ayaati makkiyatan bismillahi arrahmaani rahim alxaariatu aji fenq la aji fenq ja aji feq ja mal xaariatu cay bis penc ma adraaka boo xamut mal xaariatu luy bis penc yawma yakun mooy bis ba dana nekk annaas nit kalfaraasi niki befat almabsuusi budi bu ñu tasaare wa takunu muy nekk aljibaalu doj wa kal ayni niki ngëndal almanfuusi lu di lu ñu feññi fa amma man kaaka saqulat dis na mawaasinuhu ay màndaxeem yiwam gën a bari mu lëngi ayam foofu moom fi iisatin aji nekk la ci ab dund raadiya bu di neex wa amma man xafat ka woyof na mawaasinuhu ay màndaxeem ayam lëng yiwam fa ummuhu ab dalam haawiyatun mooy sa waru haawiya wa ma adraaka soo xamut maa hiya luy haawiya naarun moom sa wara la xaamiyatun wu di tarug lakk suuratu takaasuri samaanu ayaati makkiyatan bismillahi arrahmaani rahim alhaakumu fàtteloo na leen yàlla at takaasuru ëpplante
ëppalante alal ak doom xatta zurtum ba bata ngeen dugg almaqaabira bàmmeel ya kallaa xuy sawfa taalamuuna xal seen ngeen xam summa kallaa topp xuy sawfa taalamuuna xal seen ngeen xam kallaa law taalamuuna su ngeen xamoon mu jug ëppalante alal du ngeen ko def xilmal yaqiini dëgg-dëgg xam la tarawunna wallaahi da ngeen gis aljahima sawaroo joxim summa la tarawunnaha topp da ngeen gis ko aynal yaqiini dëgg-dëgg gis summa la tusalunna topp def na laaj leen yawma isin boobee bis anin naimi nekk xew ci xewalu àdduna gi lekk ak naan ak wér ak féex ak lépp suratul asri thalaasu ayatin makkiyatan bismillahi rahmaani rahim wal asri giñ naa ci jamono wala takkusaan inal insaana nekk nit la fi xusrin aji nekk la ci perte ci yaxantoom ma illa alladina ndara ñaaña amanu am nañu gëm wa amalu te ñu jëfe assaalihaati yiw ya am nañu lislaam wata waasaw te ñu dénkante bil xaq ci dëgg mooy am lixsaan wata waasaw te ñu dénkante bi sabri ci muñ sax ci yooyu ñooña day nekkuñu ci perte ñàkk déedéet surtout lu masati te su ayaati makkiyatan bismillahi rahmaani rahim waylun al mbugal li kulli humasatin ñeel na jépp aji junju ay gët jëm ci ayibal jaamur lu masatin ak aji junj ji làmmiñ jëm ci ayibi jaamur alladi kaaka jamaa dajale na maalan alal wa addadahu te mu xaroo ko xew-xewi jamono yaxasibu dana jort anna maalahu naka alalam ja axladahu dana ko saxal bu dee kallaa huy la yumbasan na dees na sànni ko fil xutumati ci poñet mi ci aji damm ji la mu dajeel wa ma adraaka boo xamut mal xutamatu mooy naarullaahi mooy sawaroo yàlla wa al mu xadat wadiwu ñu taal allati waawa tattaliu dana lakk al afidata ci xol ya innaha naka moom alayhim ci ñoom muusadatun lu ñu wubla ci seen kaw fi amadin ci kenn mu maddadatun yu di ñu tàllal suratul fiili xamsu ayaati makkiyatan bismillahi rahmaani rahim alam tara ndax yéemu la yow muhammad kayfa faala naka la def rabbuka sa borom bi ashaabil fiili ci waroom ñay ya abrahata yebal ab xare ñu war ay ñay di tooji kaaba ga alam yajal ndax deful kaydahum pexe seen fii tadlilin ci sànko wa arsala te mu yebal alayhim ñoom tayran ay picc abaabilan yu di lëggéen tarmihim dana sànni leen bi hijaaratin ci ay xeer min si jiilin jóge ci ban bu ñu togg fa jaalahum mu def leen kaasfin niki xobbat maakuuli mu di mu ñu lekk daggaate ko min si jiil maakuuli mu ñu lekk daggaate ko suratu xuraysin xamsu ayaati makkiyatan bismillahi rahmaani rahim li ilaafi xuraysin ngir miinu giiruk xuraysin ilaafihim ak miin seen rexata sitaay tukkib yaman tukkib sitaa jëm yaman wa sayfi ak laxasuk sayf jëm saam at mu nekk ñu tukki ñaari tukki ñii di ca am lu ñu lekk ba mën a liggéeyal néeg ba nga xam ne mooy seen fuukare ci arab yi fal yaabudu nañ jaamu boog rabba haasal bayti boroom néeg bi ngir xéewal gi ma leen may ci ñaaru tukki ñi walla si kaaka atamahum leexal na leen min jooxin ngir xiif wa amanahum te mu wóol lool min xawfin ci ragal abrahatu mi ko doon bëgg a toj te bu leen jaamu néeba ndax yii yàllaa leen ko defal du néeba suratul maa'uun
sittu ayaatin makkiyatan bismillahi rahmaani rahim arayta ndax xam nga alladi kaaka yukadibu dana wedd bi diini ci bisu fay ba ak bisu xisaab ba daalika kooki alladi mooy kaaka yadooxu dana bu max al yatima jilim ba wala yaxuddu du ñaaxe ala taam miskini ci leel ab miskin fa waylun ak mbugal lil musallina ñeel na way julli ñi alladina ñaaña hum ñoom ala salaatim ci ak julli seen saahoona way fàtte lañu alladina ñaaña hum ñoom yuraa'uuna dañu ñistal wa yamna'uuna te ñuy tere almaa'uuna njëfandikukaay ya puso ak semmiñ ak cin ak dab ak lépp suuratul kawsari salaasu ayaati makkiyatan bismillahi rahmaani rahim inna naka nun yàlla ataynaaka jox nañ la yow muhammad al kawsara am yoon la mu nekk ci àjjana fa salli na nga julli rabbik ngir sa borom julli ki ayit yi muy tabaski wan xari te nga loj sa tabaski inna shaani aka naka aji baxe sa xowum al abxasu al abtaru mooy aji dogge ci wépp yiw yonent booba doomam yu góor dañoo dee am ku wax ci yéefar yi ne moom abtaru la mu ne ko ku la bañ mooy abtaru waaye du yow suratul kaafiruun sittu ayaati makkiyatan bismillahi rahmaani rahim dañoo wax rasul ne ko na nga ànd ak ñun ñu jaamu sunu buur at nu ànd ak yow jaamu sa buuru at yàlla ne ko xul waxal yaa ayyuhal kaafiruuna yéen way weddi ñu yàlla laa ahmadu masuma jaamu maa tax mu doon li ngeen di jaamu wala antum te déet yéen xaabidoona ngeen masa jaamu maa ahmadu li may jaamu wala ana déet mën a aabidun may jaamu mukk maa abattum li ngeen di jaamu wala antum te déet yéen aabidoon ngeen di jaamu mukk maa ahmadu li may jaamu yàlla ko xam wax ko lakum ñeel leen diinukum seen diine wala yete ñeel na ma diini sama diine suuratu nasrullahi salaasu ayatin madaniyatan bismillahi rahmaani rahim isaa jaa ndem dikk na nasrullahi ndimbalul yàlla wal fatahu ak ubbi màkk wala yete nga gis annaasa nit ne yadxulu ñu dugg fi diinillaahi ci dina yàlla ji afwaajan mbir mu ñu di ay mbooloo te dañu daan tàbbi kenn kenn fa sabbih na nga sàbbaal bi hamdi rabbika saxal ci subhaanallahi wa bihamdihi wa astaxfiruhu te nga sax ci astaxfirullahi innahu nekk moom kaana ne moom nekk na moom yàlla tawaaban di aji jéggale te nga sax ci wa atuubu ilayhi suuratu lahabin xamsu ayaatin makkiyatan bismillahi rahmaani rahim tabbat yàlla na alaku yadaa abi lahabin yaari yoxoy abi lahab léppam sax wa tabbata alaku na sax maa ax naa jëriñul anhu walef ku maalahu alalam wa maa kasaba ak la mu fàggu saes la xal na moo jaaru naaren sawara saati lahabin wudi borom takk-takk umraatuhu ak soxnaam sa xammaanatul at bi yenukatu matt ba dafa daa def taxas ca yoonu yonen ba bëgg mu gaañu ca fii jiidihaa nekk na ci loosam xablun buum min masadin tukkee ci teñal tàndarma bu demee sawara suratul ixlaasi arba ayatin makkiyatan bismillahi rahmaani rahim dañoo laaj rasul ne ko waaw suñu borom moom doj la wala suuf la wala garab la wala lumu yàlla ne leen xul waxal xoo moom allahu yàlla ahadun kenn la allahu yàlla asamadu mooy ko ñëpp jublu ci aajo lam yalid jurul kenn walam yulad te kenn juru ko walam yakunte nekkul loxo ñeer kufaan boroom am nawle ahadun kenn suratul falaqi xamsu ayatin bismillahi rahmaani rahim xul waxal aawuudu danaa muslu rabbil falaq ci borom suba min sharri ma xalaqa ci ay ndundat ak jamaat lépp lu yàlla bind wa min sharri gaasaqin ak ci ay marax ida waqaba ndem lëndëm na wa min sharri nafaasaati ak ci ay taflikat yi fil uqadi ci pas-pas jublu ci jabar yi wa min sharri xaasidin ak ci ay aji añaan ida xasada ba mu feeñalee kañaan ga suratu naasi sittu ayatin madaniyatan bismillahi rahmaani rahim xul waxal aawuudu danaa muslu bi rabbi naasi ci boroom nit ñi jublu ci gone yi maliki naasi kadi moom nit ñi jublu ci mag ñi ilaahi naasi kadi buurub nit ña nit ñu mag ña nit ñu màggat ña min sharri waswaasi ci ayu aji jax-jaxal ji alxannaasi
ka di bankukat bu demee ci xol fekk ci fàttaliku yàlla mu banku alladi kaaka yoosisu dana mu jaxa-jaxal fii suduuri naasi ci xol nit ñi minal jinnati dana doon jinne wan naasi dana doon it seytaane si nit am na amee jëmmi nit tey seytaane sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu nabil mustafa al karim kon mbokki jullit yi yow muy déglu kaset yi ba agsi fii ñu ngi lay xamal ne liggéey bi sëriñ bi doon def foofu la yem muy alxuraan ji nga xam ne sëriñ Mouhamadou Deme yàlla na ko yàlla dolli leer mi ngi ko doon jéem a tekki ci wolof te téere bi tudd Mawridu Zamaan fi tafsirul Quraan ki ko doon jéem a sotti ci kaset bi nag ci làmmiñam mooy sëriñ Mbàkke Mouhamadou Deme moom sëriñ Mbàkke Mouhamadou Deme moomu nag mi ngi jéggulu di ko dala ci suñ borom mi nga xam ne mooy borom téere bi xam lim ci jublu di ci teg ki nga xam ne moom moo ko doon tekki muy Cheikh Mouhamadou Deme ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu maa ngi leen di jéggulu njuum te yi nga xam ne def naa ko ci tey loo xam ne sama ñàkk xama ko waral ak njuumte yi nga xam ne rëcc làmmiñ la ñi koy jéggulu ñëpp ñi ngi sàkku it ci yow mi nga xam ne yaay déglu kaset yi ba toll fii nga ñaanal sëriñ Mouhamadou Deme mi nga xam ne moom moo def liggéey bi yàlla dolli ko leer fayal ko lislaam ak jullit yi fayal ko xam-xam ak ñi ci yëngutu wóotu ko ci ak njabootam nga ñaanal it ki nga xam ne ci ay pexeem ak ki ay lijjanteem ci la suñ borom tasaaree téere bi ba mu mën a dugg ci yoxo yu bari ndax bu njëkk am mu xattat la woon boo ko masaana bëgg lu nekk danga ko ci daj doog koo am gannaaw bi la ko sëriñ Abdourahim Deme di kenn ci waa kër sëriñ Mouhamadou Deme moolu ko ba mu gën a mën a tasaaroo ci yoxo yi ñu ñaanal ko sunu borom nangul ko ab liggéeyam ak ñi nga xam ne ñëpp seen loxo dugg na ci liggéey bi mu néew wala mu bari ki nga xam ne moom moo ko doon jéem a jàng it di ko sotti ci kaset yi mi ngi sàkku ci mbokki jullit yëpp ñu ñaanal ko sunu borom guddal fanam sunu borom wéral yaramam sunu borom gën koo naq ci lislaam saxal ko ci ak jub te jox ko wërsëg wu mën a sàmme ngorom bi barakatul quraan wa bi xurmati sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadiyihi alayhi salaatu wassalaam ila yawmi ddin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرقد